su nekk gis fi ci suñu réew ku jóg jëfe nu ñaaw salte lekk sànni naan sànni nekk si ñun mel ni sax lu ñu toxantal. xoolal man ndaw si rek jeexalaguñu sax mu def lu ñaaw lekk sa banaana ba pare sànni ko si mbedd bi li mu def nii ni mu saltalee dëkk bi noonu la mu ne loolu ay nit loraale ko moom sax. boo seetloo ngóor say toog mi ngi koy yedd waaye moom dafa jàpp ni daal mbedd mi mbeddum buur la li ñu naan ci kaalaamay kocc tombe cee waral ay gaaf. moo waral ngóor siy dox ba joogi si mu lor ko waaye sama mbokk sénégalais yi nañu yeesalaat jikko yi ndax salte bi du luy defar suñu réew li koy jëmale kanam moo ngi si jikko yi. Sénégal ñoo ko bokk. Asalaamaaleykum chers internautes de la chaîne DMV TV éducation tey ñu am mbégte ak kontaante fas yéene leen présenter deuxième épisode wala ñaareelu vidéo bu ñu jagleel livre solution ñuy am mbégte ak kontaante def vidéo bi ndaxte gis nañ ni première vidéo bi impact bu mu am ci ñi ko doon lire wala ñi ko doon seetaan wala sax ñi ko doon déglu. ñu gis ci ay retours yu positif ay retours yoo xam ne ni nit ñi dañu doon gërëm ci initiative bi ñu jël nii loolu nag gën ñu yokk courage ngir ñu yeggali liggéey bi ñu sumb nii waaye nag di leen fàttali rek que ni ngeen di abonné ci chaîne bi waaye di aimer vidéo bi mooy tax vidéo bi gën a jëm kanam maanaam ñu bari mën ko jot. ndaxte aimi mooy tax YouTube di proposer vidéo bi ñeneen te ñeneen ñooñu di ko gis aussi avantage la si ñoom ndaxte dina leen permettre ñoom it su dee mësuñu lire solution wala xamuñu lu solution di wax ñu mën ko xam donc commentaire yi aussi daf ñuy jàppale ndaxte dina tax ñu mën a xam naka nañuy taxawee ndax li ñuy defee vidéo bi anam bu ñu koy defee jaar na yoon wala déet ndaxte nit matul. donc ñu leen di fàttali rek ngeen di abonné di aimer vidéo yi te ku ci am sa xalaat nga wax ko ci commentaire yi waaye di partager vidéo bi ngir ñeneen mën cee jot donc ñu ngi leen di gërëm di kontaan ci li ngeen ñuy defal noonu di am mbégte bu baax si yéen ndaxte tey loolu mooy suñu sag le fait que ngeen ñuy remercier ak a aimer vidéo bi loolu mooy suñu mbégte donc jërëjëf ñu wéyal fi ñu yemoon yoon bu la jàll tey nag épisode 2 bi la ñi nga xam ne jotuñoo seetaan épisode 1 bi wala ñi nga xam ne si épisode 2 bi lañ tombé maa ngi leen naan si lien si description bi am na lien bu fa nekk maanaam lien wu playlist bi di ngeen gis vidéo bi ñu commencé yëpp maanaam kuy doog a seetaan soo demee si description bi di nga gis lien bi nga xam ne ni moo lay wan première vidéo bi ndaxte ngir nga mën a comprendre livre bi faa nga commencé fi ñëpp commencé ndoo jërëjëf ñu tàmbalee liggéey bi ñu daaroon liir lii yëpp jotoon dem ba fi nga xam ne nii mooy pàcc bu amoon solo lool pàcc boo xam ne nii soxaloon nañu bëri ñun ñi sax intéressé nañu partie boobu noonu première partie bi nar a concerné li nga xam ne nii moom la ñu naan patriotisme nag mën nañ ne dafay feeñ ci terme yu bëri mën nañ ko jël sax ci parti Pastef les patriotes da ngeen ci gis mot patriotisme maanaam patriote lan mooy patriotisme Ousmane Sonko loolu la wax fii nii mu ne petit un patriotisme il nous en faudra beaucoup nous devons revivifier ce ressenti partagé d'appartenance à un même pays sentiment qui soude le socle de notre unité sur la base de valeurs communes. Dans cette bataille, nous devrons constamment forcer et nourrir un fort sentiment d'amour et de fierté pour notre patrie. Le patriote est prêt à se dévouer ou à se battre pour elle afin d'en défendre les intérêts. suñ jëlee premier paragraphe bi mu ci wax mooy moom Ousmane Sonko nee na dañoo war a
am ay ressources yu bari maanaam dañoo war a defaraat suñuy dundin ñu partager li nga xam ne ñoo ko bokk ñu di ko naan appartenance maanaam li nga xam ne dañ ko bokk mu di la Sénégal maanaam bokk gi ñu bokk réew mi mu ne nag sentiment yooyu lan moo ko mën a ñoŋal maanaam lan moo ko mën a dëgëral dafay wéeru ci ay base yu solide maanaam ay valeur suñu ne valeur maanaam ay gëm-gëm yu dëggu yu dëgër pour ñu mën a gagner xeex bi maanaam dañoo war a di defar ay mbir yoo xam ne nii ay mbirum bëggante maanaam ngir lu yeel sentiment bëgg sa réew gëm sa réew fierté maanaam gëm sa réew moo la ko mën a may maanaam si gàttal su ma ko bëggoon tënku soo gëmul sa réew bëggoo sa réew mënoo koo defal yenn yi da ngay xool li Ousmane Sonko daj yëpp mën nañ ne bëgg réewam ak gëm ko moo tax mu dëkkoo ko donc fii loolu la fa bëgg expliquer en réalité mu ne le patriote est prêt à se dévouer ou se battre pour elle mu ne ki nga xam ne mooy patriote dafa war a pare ngir xeex pour boppam parce que xeex boobu noonu mooy permettre mu défendre lii di ay intérêt maanaam lii di ay biens wala lii di ay ressources am mu daal di dem ci paragraphe 2 bi mu ne ce patriotisme peut s'exprimer au plan militaire, sportif, culturel, mais c'est au plan économique qu'il donnera toute sa mesure dans la plénitude de son utilité pour le projet national. Dans cette mondialisation qui casse des individualismes nationaux exacerbés, le patriotisme économique des consommateurs, des entreprises et des pouvoirs publics, bref, de toutes les couches nationales, commande d'adopter des comportements aptes à favoriser les biens et services produits au Sénégal. Nous ne briserons jamais ce cycle de domination subi de la part des pays légitimement ambitieux, déterminés et organisés. Le problème est en nous, en notre capacité à opérer un libre choix de nos politiques publiques et de nos partenaires extérieurs pour des essences gagnant-gagnant. Nous en appelons à un Sénégal ambitieux et décomplexé. Soyons clairs, il ne s'agit ni de soufisme ni de nationalisme étroit, mais d'une posture consistante dans le respect mutuel et l'ouverture aux autres à privilégier et défendre d'abord et avant tout les intérêts des 14,5 millions de Sénégalais. À l'époque, c'était à 14,5 millions. Mais actuellement, ça a dépassé ça. Je vais expliquer ci li nga xam ne ni moo di deuxième paragraphe bi jàpp troisième paragraphe bi moom Ousmane Sonko mu ngi na patriotisme mën nañ ko exprimer ci wàllu plan militaire, ci wàllu plan sportif, ci wàllu culture ba ci sax ci wàllu plan économique. moom Ousmane Sonko mooy wax ba léegi mu ne loolu yëpp ci ay mesures lay wékku maanaam mesures yooyu nag mën nañ ne mooy projet bi nga xam ne ni mooy jëmmal Sénégal maanaam projet national lay doon. mu ne dans cette mondialisation maanaam li nga xam ne ni àdduna bi da ko tëral maanaam doxeenu àdduna bi mu ne dafa am lu ci nëbbatu maanaam individualisme, c'est-à-dire defaral sa bopp ba dobe maanaam defar sa dëkk ba boobe loolu nag mooy patriotisme boobu dañ koy soxla aussi ci économie bi maanaam économie bi nga xam ne ni ñun consommateurs yi dañ koy am wala sax entreprise yi ba ci sax pouvoir public bi. mu ne ci tënk yooyu yëpp mu lim ay mbir la yoo xam ne ni dafay dundalu réew maanaam dafay ñoŋal li nga xam ne ni moo di avancement wu réew waaye loolu lu koy gën a favoriser mooy ay comportement yoo xam ne ni dafay taxaw pare ngir favoriser li nga xam ne ni moo di moomeelu Sénégal maanaam
ay biens ak services yi nga xam ne ni Sénégal moo ko moom maanaam li nga xam ne Sénégal moo koy defal moom mu ne ci côté fin bi mu ngi naan nous ne briserons jamais ce cycle maanaam duñu mës a yàq loolu noonu cycle de domination boobu ba tax ni mu ngi naan li nga xam ne ni suñuy dëkk yi dañ koy dund rawatina Sénégal litigieusement ambitieux déterminé organisé maanaam faaw ñu taxaw temm takk suñu léegi ngir xeex ko mu dañ mu ne le problème est en cours maanaam problème yaa ngi woy ba léegi mu ne en notre capacité à opérer un libre choix de nos politiques publiques et de nos partenaires extérieurs pour des échanges gagnant-gagnant mu ne nag suñu demee bay jëmmal ay politique publique wala yeneen mbir yu mu mën a doon avec des étrangers maanaam ay tubaab wala ñi nga xam ne ni bokkuñu Sénégal yeneen dëkk yu ci mel ni France ak yeneen dañoo war a am ay échange gagnant-gagnant maanaam ñaar yëpp tembo maanaam 50-50 ci lu gën a yomb kenn du ci ëppale moroomam loolu mooy yoon mu ne nous appelons à un Sénégal ambitieux et décompressé mu ne ci noonu mu ngi woo Sénégal yëpp maanaam sénégalais yëpp ñu doon des sénégalais ambitieux maanaam ñu pare am ay vision ba pare bañ a xeex seen bopp maanaam bañ a am complexe dañoo war a décomplexé maanaam gëm suñu bopp wóolu suñu bopp mu ne ci dernier paragraphe bi du troisième bi mu ne soyons clairs il ne s'agit ni de chauvinisme ni de nationalisme maanaam du loo xam ne ni dañ koy naan loo xam ne ni par exemple du dañoo bëgg a defar suñu réew ba dañuy siis ñëpp déedéet mu ne lii nag du aussi nationalisme maanaam képp kuy sénégalais kase moo war a njëriñoo si lii déedéet waxul loolu ba léegi mu ne ñëpp mën nañ ci njëriñoo mais nag ci kaw ñu respecté li nga xam ne moo di suñuy bëgg-bëgg ak suñuy privilèges yi te défendre d'abord suñuy moomeel ak suñuy intérêt ngir 14 millions de sénégalais yëpp ak xaaj mën a gis seen bopp jamono jooju Sénégal mu ngi doon compter 14 millions et demi waaye léegi romb na ko di dem ñu dem ci deuxième partie bi maanaam numéro 2 bi mu di ci wax li nga xam ne moo di travail Ousmane Sonko mooy wax muy ayons la lucidité de reconnaître que la culture et le culte du travail sont à développer dans notre continent maanaam foofu mu ngi fay naan nee na war nañu am mat sëkk boo xam ne ni dañoo war a am culture maanaam cosaanu nangoo liggéey d'abord te loolu dafa sooxe ci suñu continent bii di Afrique maanaam africain yi seen bëgg liggéey wala seen gëm liggéey dafa xaw a des ci gàttal mu ne pour beaucoup d'entre nous les tares du passé et surtout le système de prédation instauré par l'élite post-coloniale ont fini d'installer une culture qui réduit le travail à une souffrance à laquelle on cherche à échapper en louvoyant, en trichant, en faisant semblant, car en même temps, on aime l'argent que procure le travail. Il est urgent de mettre le Sénégal, surtout celui des zones urbaines, au travail, aux valeurs sociales, immuables, seul à même le procurer la liberté, la dignité, l'épanouissement social et la prospérité économique. mu ngi wax ci paragraphe bii nii mu ne ñu ci bëri ci ñun li nga xam ne moo di lompute bi nga xam ne dal nañu ci suñuy passé maanaam suñuy maam yow moo poussé ñun ñi nga xam ne ñooy dund actuellement wala génération actuelle ñooy dund métier yi nga xam ne ni colonial yi ci wala post colonial yi dañ ñu koo teg def ko suñuy xel wàññi suñuy bëgg-bëgg liggéey teg ñu ay métti yu tar ba tax na ni tey amatuñu courage di liggéey te pourtant noonu lañ bëggee am xaalis waaye xaalis bu yomb lañu bëgg
maanaam xaalis boo xam ne da ngay tricher wala ngay njubla wala nga bëgg ko am ci ay deal wala lu lëndëm lu leerul maanaam ci gàttal loolu la ñuy gën a préféré que jaayante xos ngir am ko. mu ne nag ci Sénégal dafa urgent maintenant surtout ci zone yi nga xam ne mooy zone urbain maanaam zone yi nga xam ne zone comme par exemple Dakar zone ville yi daal maanaam dans les grandes villes les zones urbaines yu ci mel ni Dakar Diamniadio ça dépend. mu ne nag ci liggéey gi dañoo war a am benn valeur sociale boo xam ne ni kenn mënu ko natable. mu ne loolu rek moo ñu mën a may liberté may ñu moom suñu dignité bopp waaye may ñu piix maanaam épanouissement mbégte social ba nga xam ne duñu sonal kenn maanaam dañuy dund dans la tranquillité am li nga xam ne moo di prospérité économique maanaam ci gàttal yor koppar wala am boo xam ne di nga ci mën a jëriñ sa bopp. mu dem ci beneen paragraphe mu ne l'un des facteurs essentiels qui explique les écarts entre les nations tels que révélés par de nombreuses études est le rapport de chacune au travail. Nous devons nous regarder de face et admettre que nous n'avons pas le même rapport au travail, quantitativement et qualitativement, que les Sud-Coréens, les Allemands, les Américains. mun nag soo seetloo écart bi am ci diggante réew yi soo ko jàngatee ci jàngat yu bëri rapport yi li muy wane maanaam li muy firndeel mooy ku ci nekk da nga war a liggéeyal sa bopp waaye fexe ba nga xam ne ni que ni ki ngay nekk en face muy réew mi nga xam ne ni mooy sa dëkkandoo nga nangu ni que ni da nga war a liggéey ba tolloog moom ci benn équitabilité maanaam diirante mu mbagg ci wàllum développement moo tax ñuy wax. mu ne que nous n'avons même pas rapport au travail maanaam suñuy liggéey ci quantitativement ak ci qualitativement dafa des par rapport ak ñi nga xam ne moo di sud-coréens yi wala allemand yi ba ci sax américains yi. mu ne nag ngir loolu moom lay wax ci dernier paragraphe bi ngay gis il nous faut rebâtir un Sénégal qui privilégiera le travail en créant les conditions pour tout, les récompensera à sa juste valeur et sanctionnera tout ce qui l'entrave. mu ne nag ci noonu ñun Sénégal wala dëkk bii di Sénégal dafa war a dooleel li nga xam ne moo di liggéey ba pare créer ay conditions maanaam teg ay conditions yu ñoŋ yoo xam ne ni dina permettre ñëpp ñi di liggéey ñu gis ci seen bopp ci seen liggéey waaye ñu teg ay daan yu diis ci képp ku bëgg a yàq li nga xam ne moo di mbirum liggéey. troisième bi muy wax ci wàllum éthique da ngeen koy dégg souvent ñu koy wax ci journalisme éthique et déontologie. troisième bi Ousmane Sonko éthique lay wax maanaam wàllum jub wàllum góor dëggu fulla jom kóllëre loyauté loolu la bëgg wax ci éthique. mu commencé ko ne 3 éthique. Aucune société n'a autant théorisé les valeurs éthiques fortes de droiture, njub, de dignité jom, de fierté fulla, d'honnêteté dëggu, de loyauté kóllëre. Aucune société pourtant ne les foule aussi allègrement aux pieds que la nôtre. Ayons le courage de le reconnaître. Pour beaucoup d'entre nous, l'intégrité constitue davantage une posture qu'une conviction. mën naa ne tënk naa ko sax bi ma koy lire maanaam dafa doon wax ci wàllum njub wàllum jom wàllum fulla wàllum dëggu wàllum kóllëre ne ñun lu ñu am lii da cee war a fës lii da cee war a nekk base bi naam ku xam Sénégal xam ne que ni jom ak fulla daf fee mës a nekk donc waruñu seetaan loolu di naxsaay. mu ne ci deuxième paragraphe bi nous aimons parler des valeurs de ce qui doit être de morale ou de religion mais cela se limite souvent à la rhétorique. Or sans ces normes
que chacun doit se fixer pour éviter de nuire aux autres, mais les comportements du plus grand nombre ne sécréteront le bonheur collectif. mu ne nag ñun lu ñu xam ne dañ ko bëgg mooy di wax ci wàllum valeur maanaam gëm-gëm mu ne nag loolu dafa war a doon loo xam ne dañ koy def suñu xel wala mu doon loo xam ne dañ koy gëm maanaam comme ni ñu gëmee suñu diine mu ne loolu nag dafa nar a yem ci li nga xam ne mooy ay genre fiction maanaam li nga xam ne dañ koy wax ni rek mais duñ ko jëfee mu ne nag or loolu dañ ko war a def loo xam ne ni que ni suñu moomeel lay doon maanaam suñu identité lay doon ñëpp ku nekk jël ko def ko sa bopp maanaam def ko sa jëmm fixé ko sa bopp pour éviter nuire ñeneen ñi maanaam yàqal ñeneen ñi mu ne jamais mukk comportement yooyu du plus grand nombre ne sécréteront le bonheur collectif mu ne nag mukk ci comportement yooyu noonu ñi ci ëpp ñu jël ko ngir mbégtew ñëpp maanaam le bonheur collectif mu ne ci paragraphe bi nga xam ne moo di ñetteel bi mu ne il faut faire renaître en chacun la conscience de la nécessité de la nécessaire conciliation de l'intérêt individuel avec l'intérêt général et le sentiment de l'obligation de réconciliation au premier lorsqu'il contredit le second mu ne nag ñun ñëpp dañoo war a def li nga xam ne ni moo di dekkilaat li nga xam ne ni moo di conscience boo xam ne dinañu permettre ñu juboowaat ak suñuy bëgg-bëgg personnel boole ko bëgg-bëgg bi nga xam ne ni moo di bëgg-bëgg réew mi maanaam l'intérêt général li nga xam ne ñëpp a ko bokk mu ne nag le sentiment de l'obligation maanaam li nga xam ne ni moo di bëgg-bëgg boo xam ne ni force la maanaam dafa war a nekk ci nit mu ne mooy sentiment bi nga xam ne ni da ngay doon bañkat au premier degré maanaam ngir mën a xeex yenn mbir ya nga xam ne dafay ñëw mu di contre intérêt général mu ne maanaam da nga war a xeex ngir sa intérêt bopp voilà c'est intérêt général mu ne nag c'est tout le sens de la vision qui structure notre offre politique autour du triptyque mu ne nag lii nag moo tënk ci ñu gis-gisu politique ci li nga xam ne ni moo di li politique Sénégal di doxee maanaam ci ñett fànn yi gën a am solo mu ne mettre fin benn bi ci lay wax ñett triptyque yi may wax mu ne mettre fin à l'entrepreneuriat et à la marchandisation politique. L'argent a pris une place inconsidérée dans la pratique politique au Sénégal, tuant du coup le débat d'idées et les forums programmatiques, d'où la piètre qualité de l'élite politique et les faibles performances dans le gouvernement. mu ne nag ci première flèche bi ngeen di gis mu ne maanaam ci Sénégal dañoo war a mettre fin maanaam dañoo war a dakkal li nga xam ne ni moo di entrepreneuriat ak li nga xam ne moo di marchandisation politique maanaam entrepreneuriat politique ak marchandisation politique mu ne ndaxte lii nag gars yi dañ ko jël defee politique lekk koy xaalis wala jaayante ku dàq sàcc sa morom loolu sax dem bare li nga xam ne moo di débat maanaam waxtaan ci wàllum xam-xam wala sax ay organiser ay forum yi nga xam ne ni projet ñoo koy programme ngir ñu ci weccoonte ak xalaat ak ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllum politique mu ne waaye loolu yëpp xaalis da ko daal di naxasal ba nga xam ne que ni suñuy gouvernement di doxee da ngay xam ne que ni amuñu benn compétence lu dul ñëw pàccuwaat ci alalu réew mi mu ne nag ci beneen flèche bi mu fi wax mu ne l'expérimenter de nouvelles voies de développement économique et social depuis plus de 50 ans, quels que soient les gouvernements en place, les politiques publiques empruntent les mêmes schémas avec la même forte dépendance à l'aide
extérieure dont une bonne partie est recyclée par l'État sous forme de prébende à partager entre personnes et groupes d'influence au détriment de la grande masse. Ces schémas ont largement prouvé leur inefficacité. mu ne nag lu ñu gis ci wàllum développement bu bees bi nga xam ne muy wàllum économique wala muy wàllum social mu ne depuis 50 ans maanaam lu mot juróom fukki at dañoo seetlu ni que ni suñuy gouvernement politique wala suñuy waay politique maanaam ñi nga xam ne ñooy homme politique dañoo àbb benn schéma boo xam ne maanaam benn yoon boo xam ne que ni dañuy am benn liberté maanaam benn forte dépendance boo xam ne que ni ci ñi nga xam ne ñoo di wàllum extérieur maanaam jàppale bi ci ñi nga xam ne ñoo nekk étranger maanaam comme yeneen dëkk yi nekk yu ci mel ni France Espagne et autres comme dëkk yooyu rek yu ñu coloniser ñoom nañuy àbb seen politique utiliser ko ay pratiques yoo xam ne que ni mën nañ ne seeni intérêt bopp moo ci ëpp maanaam dañuy utiliser yooyu di moyen ngir fësal ci seen bopp ngir defaru ci ngir lekk xaalis réew mi ngir nag am ci ay avantages yoo xam ne ni dëkk bi tax ñi am loolu noonu duñ ko defal mu di Sénégal mu ne nag yoon yooyu ñu àpp liy wane ni que ni yoon yooyu baaxul mooy moom lay wéyal fii mu ne voir leur nocivité maanaam rey gi muy rey suñu développement wu dëkk mu ne et il faudra du courage politique pour rompre avec et inventer une nouvelle gouvernance économique et sociale mu ne nag dañoo war a dakkal boobu doxalin maanaam boobu doxalin politique ngir nag jéem a créer wala defar beneen anamu gouvernance économique ak sociale bu bees kon pour éviter gën leen a jaxase nañu fas yéene yam rek ci li nga xam ne ni moo di fii ñu yam di gouvernance économique et sociale su ko defee ci suñu 3e vidéo di épisode 3 bi ñu jéem a yeggali li nga xam ne ni moo di programme bi ndaxte comme ni ma leen ko waxee rek bugguma vidéo bi gudd yenn gudd maanaam au maximum war na yam 30 juste loolu doy na ci maanaam ñaar fukki minutes nañ ko décider wu parfois nga toll foo xam ne doo ko fa bëgg a dagg waaye dafay am solo ñu def ko ay pàcc ngir ñëpp mën a comprendre ngir ñëpp mën ci jëriñ ngir ñëpp mën ko lire comme ni ko liiree ni ñëpp di déglu liir yi nag li ci ëpp solo mooy ñi nga xam ne jànguñu njàng bii di nasaraan maanaam di français ñi nga xam ne doomu daara la ngir ñoom it aussi ñu am benn notion ci livre bii di solution yi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko daal di bind donc nag ñu ngi leen di ñaan ngeen partager vidéo bi aimé ko waaye di wax ñu seen xalaat ci commentaire bi ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf.